feel like the Maya, we I am Maya. Maya ksa palisi kergi nyokai nekhale. Feel like the Maya, we I am Maya. Maya ksa palisi kergi nyokai nyokale. Wajur day day ke sonu sinjabot ye wae lune muda ye nusi albe wajinyu kai sona yalla ko dogal ye nenek le broma cai fanano mai jabar jimu kai sona jagal tumoro sabar sasaya khoro lep du yoro mai mom jokna la khoro jagal tumoro sabal sa say ak moram joxna la xoro may mom joxna la xoro yow yow la deng nga kere kay la kadi oui ma deug oui ma bayil dima fenal bayil dima fenal degel ma mo ma deug ci keur gi ni wax wax ñaar ak na la ay hello ala ba taw ya ala kee bopam mu ndaw wayo saway sa dom ci yoro ko de ki dafa rew ki dama koy fek daf ko dur ko ray ko soba yalla xolal na de daf may fetal ci yaaji yaaji la may doulal li kala ki ñi mo sa jawal ko ngal la ko ñu ñu mo mel na kam yow fan amu ci ñi mo fak ñaan day wax ak kala la la sa ma ko mi la nek ñi mi video wax ba waré kala kala eh kala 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 bay kala bay netali la la ñi ya do ko bay ba mu wax da nga xam lan lay wax li wax lan dong la barki dem la won la ñaan 1000 francs du lol ya du lol fenn yow mo nek du lol la la mbir xamoo li ngeen di ay di taw du be ay dagal mo xamoo lan lay wax ci bir debi fi ni da mo mo ki kader bay netali netu yow la yow kon ba du maxé bay usman waye li doon waxtane li ci walu takku ñaaral mo jaw mo sa xal du nek balancer de du lol mo takku ñaaral ya du lol du lol la mo wax lan deede dama na lol la waye na nga wax lan kene ba netali xale du tam ay netali di joy ni la wax na rek ah do to ade ni la netal ta ki jara ya ko yak dekk bi yep neena nga ya yak sudum ala ko yak go de lek go ne kay mo de bis bo ko delu te lijeenti Fils, pardon. Ça va? Ça va bien. Tu l'as nek? Mangi cool. Merci diam. Mangi sante. Yo, fo dekk ci koñ bi. Xawma fuma dekk. Ami yo ñak ñi kessé dé. Ñam bi na ñak kess. Mais man dama lay gis fan yépp ci koñ bi mo tax ma lay laaj dé. Waaw. Yaay ci diam bu baax ba. Ça va sante. Tour bi naka la? Befa. Befa. Mais ci tour bi neex na dé. Ci tour bi neex na trop sax. Mais yo rafet nga dé. Ya ma sha Allah mo ciatu yow la la. Yo do ngang mo wad. Yow la la. Sang beli yang main nan rafet nga lala ma ngi jégal sonni mais mën na am sa numéro ah mëno ko am suma numéro lo koy doyé ah ok ma ngi jégal xamna nak dag ma xamul motax quoi bëgguma la sax xam mais xalé jigen yépp man lay wër ya ngi dégg ñaan morsé ba ngi taxaw yow ko way morsé ba bi ngay dégg ma ngi ni taxaw borom place yi bari ma nek ni am may jox xalé jigen ni sëba mi ya ma gëna xam mena ko nga ma nga waxe yow nga may jema ñak kër sa non attends grawul non ay yow bu def lolu mën na am sa numéro lé bien sûr dama ci def bébé fa wa ok dina la wo deng merci ok merci beaucoup palisi kër gi ñokay neexale gila ci mayo wu yaay ana mayo sappal ci gargi ñokay ñokale
ñu dam lu mëna bëgg laj tuti sa ngon nga taguma né da ngay dem nat wa tama lima jaxal mo ma gisuma fenn fo téggi sa nat bi mo fu doolu dina téggi dé dama war téggé gol rek né kuy nat mom xana dina téggi wa kuy nat mom di nga téggi way nak wa dëgg yalla di dem nat rek di dem nat rek ta téggé go ben yoon lool xam da xaw day war lool wa man day len lu ma du dara mo tax di ba laj dama xam né ndaysan xam nga joxe dafa metti te dara du bëggul lool rek metti mo tamay laj wa dëgg yalla so wara téggi dal dina téggi xana da nga ñaan Daniel sama Daniel ak sama Perin sa yoon neeku ci wala yow da am lo ci bëgg mukk mukk buguma ci dal damay wax rek ak sama bakkanu doom buguma ci lu leer la wax deureum la ci bëgg papa sa ban bakkanu doom sa ban bakkanu doom waxuma sa bakkan bakkanu kader la juuluma la yow kesse bi bakkanu kader papa day na ne bakkanu kat sama bakkanu doom bu juddou bu waxuma len yow nees xam nga yow sama doom gi nga xamanteni machallah dama bëgg ci yow ay millions xam nga duma waté sa bakkan kat dama la bëgg bolé ak ballagay nga and ak ballagay bokku ci kërëm bu di bëlé indi may millions way man bëgguma bëlé man basketteur la bëgg do basketteur dama bëgg lool nees basketteur la bëgg ba papa abé dañi ëppalé allo ci réna dama sabaré ta rek dama xam na non ah basketteur la bëgg do mënuma nek basketteur man ñu nees da nga mëna tepp basket da ngay mëna tepp sew ñoot tepp mu yé mën na tepp wala mënuma tepp na lay tepp da xam na nga bis di nga mësu tepp bo ma tepp bo waccel da ngay dam ah entraîneur nga lek ci million yi lool la lay bëgg wa basketteur bi ëpp xaaliss fu mbeur bi man man bi li nga may duggal dafa lu yow jangal sa jang bi nga wax ay école de yo sa tangi la dugg bala nga bëna ma football xala say tangi di bo bi dem na fe di dem fa ah yalla ci di wax ma sen yalla waxtana xale du dañ ko ba ha xale wax nañ la rek ba sen bakkan ni ngay waté buñ waxé rek na sama bakkan la na bay wa xale sen bakkan ni ngay jëm di ko waté mo ngi jëgul kon benen yoni bay mo ak sama bakkan ni jabat jabat ja ban jabat kon ba mo wate sama bakkan ak sama bakkan bop boy wat watal ni sa bakkan ede nga de xol nay def wate sama bakkan de te sama doomi bu len wate ci nak na ba to fa ni ci tol sama bakkan do ma sa wate yoy nak ma ci genné dama wala sa bakkan bo abam xalé dal ngay jël di ka tek sama kaw li ba ba sen bakkan bi ngay wate dal la bëgg Mamu, dah mau kau di dok, dok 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 ya dok apa? Ah, binyo ini, dah nyomana dok, kian rau.